salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani. noonu bi jinne yi yuuxoo seen maam nga xam ne moo gën a mag ci ñoom daat ne leen na ñëpp noppi leen yéen ñëpp daat ne leen nag waa ji junjoon naa leen ko 600 ans ci ginnaaw waxoon naa leen ne leen jëmmi jamono dina am kuy ñëw koo xam ne nii jëmmi nit lay yor te suñu làkk bi sax moo ñu koy dàq daat na leen in ñëpp nag toog leen ci kanam ngeen toroxlu noonu bi ñëwee toog sëriñ bi daal dina leen comme que yàlla dafa diglu ñu jaamu ko te digal ga jinne nit yëpp la ko boole man ma nangu ko jaamu yéen ngeen bañ kon man mi ko nangoo jaamu maa leen di féete kaw ku nag bëggoon naa ngeen moytu ma daan na leen nag bu ngeen tuubee dey yàlla dina leen xisaab ci yërmandeem dugal leen aljanna tey di ngeen bokk ci ñiy gis yonente bi bu ngeen ko deful nag yàlla dina leen àtte ci maandoom dugal leen sawara kon nag tuub leen ngeen jébbalu noonu nag ci la jinne yépp nag daldi tuub nag ci kanamu Seex Ahmadu Bamba ci la jinne yépp jébbalu moo tax nga dégg mu naan bi yata'allaqa alladhina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu jinne yi nga xam ne dañoo jamononteeg man tey ay jullit ñoom ñëpp ci man lañ jébbalu kon jinne ji bi nga xamee ne ñëw na moo Sëriñ Tuubaa am na làkk bu ñu doon làkkante waaye it bi sëriñ bi di wax ak ñoom di leen woo ci diine it am na làkk mu leen doon làkk kon làkk boobu noonu nag ci lañuy ñëw kon bi nga xamee ne Seex Ahmadu Bamba julli na ñaari rakkaay ba noppi nag ñi dal di yebal nag dër mi nga xam ne xaq dër mi gën a ndaw ca ñoom ñi daal ne ko boo demee nga ne Ahmadu Bamba mais ne ko fii mu ñëw nii sunu bërëb la ñun ñoo ko moom kon bi dër ñëwee lan la ko wax dane ko basmal moxee baskum Ahmadu Bamba baa bu xonkee musubaa kunkaa seeru mbaa sabbaa dañ maa yebal pour mu ñëwee jël sa bakkan ndax danga ñu fay fekk ci sunu bërëb fii ñun ñoo ko moom te fii yàlla amu fi Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba daat ne ko basma Ahmadu Bamba baskum jee kabaa sumkin kabir alhamdin xee seerun kabbaa loolu mooy comme que dañ laa yónni rek dangaa war a ànd ak yar ak teggin ndax man Ahmadu Bamba fu ma wàcc rek dinaa fa julli dër ne ko barikate xee alhamdin basmal mun kabaa kee sàmba meekee taxee mudim labaa mooy dañ maa yebal pour yaag sàmba mi ma jël seen bakkan ndax jaamu yàlla googu ngay wax noonu ñun moom lañ fi bañ Sëriñ Tuubaa nag daldi na ko
mukabbir kabaabe kabrakin kabraba am jin jamaa lem-lem kabbin kakraba waxal sa moroom yi ne leen ñu moytu ma ndax man nit laa koo xam ne nii jaamu yàlla moo ma tax a jóg maa leen juddu jamono kon nag moytu leen ma saw mun taxee taw mun taxee jal xaa labaa mujjum taxee labaa jidee jidinka baa baykin su baykin naaxijaa mu baa jiilun su baykin jirkijoo naykin rabaa mooy ki nga xam ne day jaamu yàlla di ko sellal bu dajee ki nga xam ne jaamuwul yàlla kiy jaamu yàlla mooy féete kaw. Sëriñ Tuubaa yi daldi na ko musmaani joo xurmati taxlin nay rabaa xarqal murabbaa jéegilee junkil kabaa yàlla it dafa bind nit ak jinne ngir ñu jaamu ko. daldi na ko lem-lem xaley sin kaktabaa kee takrabaa kintee subaykin jaaka miswanir kabaa jaakee nuxee keew na baalin madrabaa kunnaa tasarkibaa xikam baykin nibaa rabaa sukak am jin lem-lem saa jibaa baykil kil tinjoo te kin kartabaa bas jimmola kii morte baykin kaanibaa jaanin ka baykin binta xaybin seeri baa bu ngeen tuubee yamal xiyam yàlla dina leen dugal aljanna bu ngeen ko deful nag sawara rekk ngeen jëm kermee ki kaxlin niita jaanin nay rabaa abkar kaju bikraana nextal timtibaa ubbikar keese nextal xas libaa tinnakaa linkee suntuñ fay libaa kinkee misaani fay libaa jaxar xibaa zil nabiyal mustafa takbil sabaa mooy na ngeen tuub rekk bu ngeen ko defee dina leen jariñ àdduna ak àllaaxira te yawmal xiyaam di ngeen bokk ci ñi gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam salla alayhi kintum dee sabaa fernep kamil jaa kay ni kil fay li baa taa jar jaaru mbaa jaa kamis wax bur fa baa saw marka baakin jahrayin kin xen li baa ne leen laaj leen ku ñuy wax jahrayin mi ngi fii ci île bi fi mu toog yaramam mi ngi tàng lool waaye yaramam la muy tàng-tàng yéen yëgoo leen ko waaye xam leen ne tàngooru sawara moo gën a tàngul fuuf tàngooru yaram kon nag tuub leen ngeen dugg ci lislaam noonu nag jinne yépp nag daldi tuub nag ci kanamu Cheikh Ahmadou Bamba jébbalu nga xam ne kon sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba day woote ci jéer gi di woote ci géej gi fu mu mas a dem rek jariñ na fa ay nit ba ci sax ñi dul ay nit mooy lam doon wax naan za nafin bila darrin xolam laab lool sellu lool nga xam ne loo ko jege loo ko bañ sax boo ko jegee dina xool bundum la dimbali nettalewoon naa ko fi ci moom digganteem ak buur bi Berkedd ak gis nga Lat Joor ni meloon ci moom waaye bi mu demee ba nga xam ne bëgg na ko conseil dafa doyloo sëriñ bi ba sëriñ bi naan ko ñëwal fii ma jox la lu gën lii nga nekk boo ko defee
te topp ko jëfe ko di nga texe. kon moom xamul noonu, moom saa yoo ko jegee rek dina xool noonu la jariñe, waaye du noonu kenn moom Sëriñ Tuubaa. bi nga xamee ni sëlmal na gis sàmbalaw bi ci wetam, foofa bi mu reeree sàmbalaw bi ne ko fii kay xanaa kenn wuru feeree. sëriñ bi dina ko damay fàttaliku biñ nekkee Jolof nga naan ma suufu Jolof sii nii xajuñ fi, te man ak yow ñu bokk benn sijaada. ba sàmbalaw bi di ko jéggalu naan ko jéggal ma ko te nga fàtte ko. foofa Sëriñ Tuubaa woo ko woon sàmbalaw bi rek ngir di ko delloosi waatal xeeti gis-gis yooyu mu amoon, wala sax bëgg a fayantu ak moom, waaye dafa bëgg a xamal ne rek àdduna dafa ñàkk solo. te it loolu dafa nekk lu yéeme, koo xam ne dala daan xaral ci suuf tey mu ñëw toog ci sa ginnaaw si jaada di julli, loolu dafa xoromu lool. moo tax sëriñ bi foofu mu muuñ, waaye xam nga ne moom sëriñ bi dina ko xettali. ginnaaw bi nga xamee ne nag sëriñ bi ñëw na ci il bi nag ba woon a jinne yi ci diine, mu war a delluwaat nag ci jéeri ji. foofu sëriñ bi ana naka lan la def, lu mu def ba delluwaat, ana foofu naka la doxalee ak lan la ko yàlla tàggatal ba mu delluwaat ci jéeri ji te duggul gaal. foofu sëriñ bi ni mu def mooy dafa toog ci bagaas yi daal di wax sàmbalaw bi ne ko waral sama ginnaaw te nga gëmm nag bul xoole. saa yi ma la joxee ndigal ne la xooleel nga doo ko xoole. bi nga xamee ne nag toog nañu ab diir noonu sëriñ bi jox ko ndigal nag daal ne ko mën ngaa xoole. bi sàmbalaw bi xippee mu gis boppam ak sëriñ bi ci tefesu Maayomba. mu mel na kon yàlla daf ko tàggatal géej gi. moo tax sax moom mi ngi koy wax ci ay mbindam ci alaa inani usni nga dégg mu naan fa ma yelqini fil bahri rawman li gurbati fali min ilaahi rawdu fi kulli ilami. mooy ku ma sànni ci géej gi ngir bëgg maa tumurankeel, kooku de na xam ne yàlla defal na ma ay jardin ci bépp géej. yàlla defal na ma ay jardin ci géej yëpp. am faneen fu mu waxaat ne wa may yulqini fil bahri lil jahdi thaaqilan faqad jaani fil bahri juudul mukarrimi. nga xam ne daf maa sànni ci géej gi ngir bëgg maa tumurankeel, nga xam ne kat faqad jaani fil bahri dikkal na ma ci géej gi juudul mukarrimi, tabuk aji terali ci. nga xam ne kat teralu ko yàlla ak tabeem dikkal na ma. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani